mbokki jullit yi mbokki internetu banlieu actu la chaîne des surprises et des grands événements ñi ngi amaat ak sant yàlla bu baax a baax tey di le 28 décembre bi bis bi nga xamante ni moom la ñuy fàttalikoo Serigne Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu ñëpp gis ab liggéeyam ci kër Cheikhul Khadim ñëpp gis ab liggéeyam ci l'islam ñëpp gis ab liggéeyam ci ndaw ñi waaye rawatina ci xitma bi nga xamante ni moom la ko Cheikhul Khadim way juróom bu baax wa dénkoon Serigne Saliou moon waxoon ni Serigne bu mag bi moo ko waxoon ni Saliou boo xëyee nekkal ci tool yi bu ngoonee nga nekk ci kàggu yi mu mel ni loolu mooy bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati Serigne Saliou mën ci ñëpp ci wàllu liggéey ak jaamu yàlla ak liggéey Serigne Touba defar ay junni nit sanc ay daara xelkom ngéejaan jàppandal daaru alimul xabir mboolem dëkk yi nga xamante ni kilifa yi daanañ ko sant Serigne Saliou moom ay tool la ko def fas yéene ko liggéey l'islam fas yéene tàggat ndaw ñi waaye fas yéene liggéey l'islam ci bopp jullit boo xamante ni yaa nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah tey nag ñoo ngi fii ci Thiaroye quartier Amdoulaye fekk si fi ki nga xamante ni mooy Serigne Ahmadou Diop Terre Serigne Ahmadou Diop Terre nag di jàmbaar joo xamante ni yàgg nanoo ànd ak moom muy siyaare ji Serigne Saliou di ko yóbbul ay téere yoo xam ni ci mbégteem la woon waaye ak fàkkuteef la woon mu sant ko ngir mu liggéey la ko ànd ci liggéey bi muy liggéey Serigne Touba mu ànd ak moom du ñu def lu dul taataan ay kàddoom ci diggante mook Serigne Saliou waaye lu waral Serigne Ahmadou Diop Terre ak liggéey bu sell bi nga xamante ni doon na ko liggéey Serigne Saliou Mbacke jàmbaaram ji waaye teraanga ji nga xamante ni séq na ko ak njabootu Serigne Touba gi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. di leen sant ci yitte ji ngeen def jëmee ko ci sëñ bi ba ñëw fii di ma laaj li ngeen may laaj te lépp di mbirum sëñ bi njabootuk Sëriñ Tuubaa ñi ma fi jamonoon teel ci waxtu woo xam ne toll naa ci mën a am ci kilifa wàccuwaay sëñ Fàllu nag bi mu fii ne moom itam ràññee woon naa ko bu baax daan ànd ak sama way juróowe di ko siyaare ji waaye bi mu fi bàyyi koo 80 nag sëñ Laat bi mu toogee moom daf ma dal di baaxe ci jëmmam ba daan séq ak man ay jëflante ba ñëpp xam sama digg ak moom sëñ Abdou Khadir sëñ Moustapha Gaye moom moo nu boole woon moo jëloon sama loxo teg ma ci loxoam sëñ Abdou Khadir it tiyeel sëñ Moustapha Gaye loolee ci sama jëmm ba suñ diggante àggoon fu ne ba fuñ ne ci turu Thiaroye rek lam cay jëkkateeg mooy ana Ahmadou Diop moom itam seqoon nañ loolee sëñ Saliou it seq nañu ko ci loo xam ne moom itam mi ngi doxe woon ci sama walla réewuñ doon wax sëñ Bàcc Sill nu dem ba sëñ Saliou bari na ñoo xam ne sama digg ak moom ci téere yi lañu xamee sama digg ak moom waaye la jiitu téere yi fukki at nee na ñokket genn guddi ñëw ci sama kër googee ca Touba toog fa diir bu yàgg waaw te booba defe naa ni ñoom àndal xamal nañ ma ne di xam naa néew na lu mu ko def de loolee nu seqoon lu jiitu téere yu fukki at moo waral bi nu demee nag ndax loola 87 la woon ba muy ñëw sama kër 97 nag la ma jox ndigalal téere yi la ma am ci sëñ Laat am ko ci sëñ Abdou Khadir am ko ci sëñ Saliou am ko ci sëñ Sohaybu bis nag ma toog ne man de sama di njabootu ko sëñ bi de sëñ Murtala rek laa ci jaxasoolagul mel ne ku koy wañaaro ndeke yoo danaa ci am tontu lu toll ne ñëw di ma defal ngan ba di ma defal ngan koo xam ne 2 fan ak 3 fan la ba yoon wi mu fu mujj am na fi 2 fan te ba muy dem ma nga may wax ne ma da yitte ju ko def rek moo tax mu dal di wàññi ko te am na fi 2 fan te ñàkk gaa man 3 fan sax mu di ma won rek ne ma yitte ju ko def rek a ko teg de ba moo waral 97 la toog fi moom bis waaw sax dama ànd ak sama mbokk moo xam ne baayam sama najaay la muy mool ay téere muy Moustapha Mbodj ne woon na fii ci Thiaroye di fi mool ay téere ba ñu bari xam ko fi mu am keesug téere nag gu mu fa doon yóbbu addiya nu ànd ko ba demee ba jébbal ko keroog ca bis boobee la sëñ Saliou jël kayit bind ci loxoom lu tedd loolee
xeeti téere yim ci bind ni ma téere yi ma bind def fii de daara yi dañoo toll ci di ko jàng loo ci mën a toppatoo de lu mu bari bari suma yittee ma ne ko Mbàkke lu ciy sa yitte sosoo naa ko waaw noonu de la sababoo moo bind ci loxol boppam boole kàddoom xamal ma ne ma suma yittee ma ne ko lu ciy sa yitte sosoo naa ko ndax keroog ba ma ko jëkki ba ma joxee kayit woo wax ma loolu dama ñëw ànd kook samay njaboot toppatoo ci juróomi waxande yu mag waxande wu ne booba juróomi loole mu bindoon ci loxoom cosaanal la téere yi juróomi xasaayit la woon Jazbul Xuloob Muqaddimatul Amda Mawaahibu Naafiu Muqaddimatul Amda Mafatihul Jinaan waxaani mi daal di yesru dal di teg baaraamam ci waxaani bi ni ma bii nag yetti xasaayit la waaye dañoo baaxoo ànd ci benn téere ma ne ko sàllaaw noonu de xame waaw yetti xasaayit la waaye dañoo baaxoo ànd ci benn téere ma ne ko sàllaaw noonu lan ko ràññee juróomi xasaayit yooyu moo sosoon liggéey bi ma toppatoo ci juróomi waxande wu ne ma def ci junniy téere ak ñetti téeméer waaw muy juróom benn junniy téere ak juróomi téeméer ma dem ne ko kon de ma tàmbalee ci lii li ma la ni juróom yeenti yoon yi ma ko teg fi kanamam neexu la xàmmee bu ci gën a sori ci moom boobee ma jëkk a teg fi kanamam la mu ca tàmbalee rek daa doy sëkk ndax ba ma tegee juróomi waxande yi fi kanamam daf ma wax ni ma lii de day sama bëgg di sama sàkku di sama ndigal defal ngeen ma ci lu kawe sama njort séeni leen ci lu kawe seen njort maa ngi leen di ñaanal nag ci barkeb téere yi ak barkeb donga yi koy jàng ak barkeb jàng gi waaw lam daan feeñal ci téere yi at moomee di juróomi waxande di bu jëkk ma ba ma demee ba ca weer ba ma ko yóbbu woon ca daaw sa nga xam ne am naat ma demaat fa moom ne ko téere yi de weer wi laa ko indi woon daaw ma tolluwaat ca waxtu wa doon te gannaaw ma coobare woon ne la lu ciy sa yitte sasoo naa ko ma bëggoon a xam ba tey noo ko bëggeel lii nga nasoon ci kayit wéy wala dana amuk soppi ko mu dal di woo sëñ Saal si moom yi wax ak moom ay kàddu sëñ Saal yóbbu ma ci néegu penku wa bind leetar boo xam ne kaamil yi ak xaaj yi ak xasaayid yi ak téere yi xam-xam yi ak lenn ci téere yi arab daje na ci ba mu mat lu mat ñeent fukki xeeti téere sëñ Saal si ni ma sëñ bi nee na téere yi daara yi baaxoo jàng yépp daje na ci kayit wi ma dégge ci nag ni kon sa sooga la ma nangul gannaaw téere yi daara yi baaxoo jàng yëpp nas nañ ko ci kayit joxe na ndigal ñu nas ko jox ma kon sa sooga la ma nangul ma dal di ci yokk sama yitte ba atum ñaareel ma yóbbu naa fukki waxande ak juróom ñett waaw atum ñetteel ma waaw ak alxuraan ji atum ñetteel ma may yóbbu fanweeri waxande ak ñett yooyee nag ba ma yëgloo ca lan amal ndigal yóbbu ko faw sëy ni defe naa bi ngay nettali léegi booba nga fekkeel boobee la doon nettali gaynde ga ak daaba joojee mu doon dàq ba daaba ja ñëw làqu ci gannaaw sëñ bi gaynde gi ñëw taxaw ni jës ba mu yàgg ma ne warañ dem mu ne no fii la xewe woon fii la bindee faw sëy ni fii la xewe woon fàggul leen barkeel ga ak kaaraanga ji moo waral ma nangoo ko fi ma ne ko kon de Mbàkke nu itam noo ngi yeesalaat sunu làqu mu ne waaw nun ñëpp fi la nu làqu
loola mooy atum ñetteel ma jotaay boobee nag bañ fa jógee ñi ma ko àndaloon ñoo gën a yaatal mbir mi di ko jottali di leeral sëñ bi fi mu ci àgg ak li mu ci feeñal ak kàddu yi mu ci feeñal bokki taaliba yu bari nag ñëw di ma yëglu ni ma daal liggéey boobu liñ nu wax ci li fi ci sëñ bi àgg danoo bëgg boo ca tollootoo nu yëg ko waaye ba ma demee ba ci digg ba sa war ca tàmbali it ña ko doon sàkku ci man ba ma leen ca daataan fekk dama dellu fa moom ni ko liggéey téere yi de dama caa toll te bokki taaliba yu bari di sàkkoo ànd ak man ma doon laaj ndax sañees na koo yaatal mu ni ma wàññiwu ci dara de ndax dama bëgg daara yëpp saxam ci ma dal di nag ñëw anoo ko jottali ko ci rajo bi ngir ñi ci sàkku woon a ànd ñëpp nag ñëw bokk ci moo waral at mooma la jóge ci fanweeri waxande yaak ñett dem ci téeméeri waxande ak juróom ca diwan sa muy téeméeri waxande ak ñeent fukk yu teg ca diwan sa muy téeméeri waxande ak juróom fukk yu teg ca diwan sa di téeméeri waxande ak juróom ñaar fukk ak juróom maanaa daal juróom ñeenteelu at ma daal maa ngi fàttaliku lan mujj yóbbu ci loxaam ñaar téeméeri waxande la téeméeri waxande yi alxuraan téeméeri waxande yi xasaayit ak ñetti waxande yi gët maanaam laj ko lañ waaye benn bu ci ne diirub juróom yenti at yooyu nettali naa léegi nag kon juróom yenti at yi nu ko yóbbu teg ko ci loxaam ci tënk ci li fi xaj noonu la demee gannaawam nag at mam fi bàyyi ko nag tàmbali naa liggéey bi ba liggéey bi tàmbalee sori waaye àggagul woon ca lim ba ma ko mu jëyit ndax dafa naa téeméeri waxandeek fanweer yu tegal la ma yët ko sëñ Seex moomam ba demee ne ko téere liggéey bi ma seqoon nag sëriñ Saliou de sa téere yi bàyyi ngi nii sëñ Seex ne ma lii de sëñ Ahmadou Diop liggéey bi de daanaa ko dégg waaye mosuma xam ne mel na nii waaw moo itam nu topp koog moom ba ci luy toll ci takkatuma daal la ma ko yóbbul téere yaata at la waaye takk naa ni yenti at ci gannaaw day def bu ma waaxoo tàmbali liggéey bi dama ko daan defee ci sëñ bi dama koy def ci moom yóbbul leetar bi ni ko dama toll ci liggéey téere yi doon leerlu ba xam nas bi dana soppi koom déet sëñ Seex nag bu ma masaan yóbbu leetar bi won ko dafa ma naan day xool leetar bi li ma yii de na ci gën a bari yii moom nu mu toll baax na ndax des na fi nas li ma ko noonu yi waaye nag yente at ci gannaaw moom ba ma yóbboo leetar bi yëglu ci war a tàmbali maanaam suñu Ahmadou Diop di téere moom li nga fi indi xel dal na ci ndax xoñu sax la ca kaw téere ga waaye daara ya de dafa la ne ca daara ya de donga yi mën nañ cee jàng ba ca kanam kon xel dal na ci waaw nanga ma ko defal suukar ak kafe ma dal di ñëw topp ko suukar ak kafe ca diwan sa ba ma daataan yëglu mu yónnee ne nañu ko defal soble ndax yëg na ni daara yi daa manqué soble ma def ko soble ca diwan sa ba ma daataan yëglu mu yónnee waaw dama fa am ku ma fa àndaloon ab siyaar ku jóge bitim réew ma di ko yóbbu ci ma di ko siyaare ban siyaare ba dama ne ma sëñ Ahmadou Diop di nekk ma tuuti ma toogaat ba mu siyaar yi riggalee nag ma woowaat ma ni ma tey de yitte daara yi li nga fi dajeel mooy ay ëllëg defal ma ko ay ëllëg boole ma ak jëwriñ ji wax ma lañ yittewoo ci ay ëllëg kew barkeb sëñ bi dimbali na ma ba tisbaaru ko réew ma joxe ndigal li ca takkusaan jébbal naa ko waaw ëllëg yi ba sëñ Seex ne ma man de sëñ Ahmadou Diop nag amaat naag yéemu ndax ndigal luñ la jox ca tisbaar ci takkusaan nga jébbali ko de amaat naa ci yéemu ma ne ko dangaa teg fee sa yëf rek Mbàkke ne ma yët ma ko waaw noonu la xam naa noonu rek la demee waaw noonu la demee
waaw maanaa nag kon kama doon wax ca yoon wu jëkk wu ma sëñ bi bindilee leetar bi ni ma am nga wu fit de sëñ Saliou ay daaraam ni mu toll nga am fitu ni ko lii sa yitte ci téere sasoo naa ko ma ne ko waaw am naaw fit waaye dama am fu ma wéeru ba amu fit daf ma wóor ni lu mu yitte woo da koy am kon du dese ci man waaw waaw loo jëmm di bànneexoo toll naa ca bànneex ba gën a kawe ci lu jëmm di bànneexoo ndax booba sama xol bi liggéeyal sëriñ Touba rek liggéey boo xam ne wóor na ma ni sëñ bi dana ko yëg te dana ci bég mooy bànneexal sama xol te kama ko doon yët la mu ca daan feeñal xamal na ma ni liggéeyub sëriñ Touba la bu mu bég ndax mbiram mooy mbirum sëriñ Touba te lépp da ko delloo ci liggéeyal sëriñ Touba kon loolu fu mbég di àgg ci jëmm àgg na ko ci man fa mu toll ci noonu bu demee ba bis booba dikk dana tiis ci ñëpp waaye dana tiis ci nun lool ndax la mën a baaxe woon ci jëmmam ak lanu amoon ci moom waaye nag lanu dale xel it mooy xam gu nu xam ne Sëriñ Tuubaa moom dara jógu fi noo ngi ñaan rek jumtukaay bi ngeen nga xam ne da ngeen a jóg di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa jumtukaay bu jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa de dana ko gëne ya ko deful dana ko ëppee it ya ko deful ndax sëñ bi day dem na ko sëñ Moustapha sëñ Saliou waxe ak saxaar la goo xam ne day dem ku ne ci biir nag mu yóbbaale la. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.